amati mbégteeg bànneex topp gi ñuy topp su sunu seen bi wéy leen te abonné partagé tey like vidéo yi baax a baax dikk ak yéen amul ko waxtaan ñaar li nga xamante ne si na moo di la actualité politique li si gën a fës ñaar fa nga xamante ne si na jamono ji la moo di assemblée nationale ak convoqué ka nga xamante ne si na président ba daata na leen ko convoqué mu doon kookee di El Malick Ndiaye nekk si tey ji la loole nag soo moytuwulee rek moom kii di ab député nekk Farba Ngom bokkoon si Benno Bokk Yaakaar nekk tub député moom ba moytuwulee tey jii rek dana muri da nga xamante ne si na rek moo di mbaraanum kër laayam ginnaaw rek parce que tuumale wala waxal parce rek yi nga xamante ne si na moo di 125 milliards yi nga xamante ne si na rek pôle judiciaire bi daan na sa bëgg ak leeraange ba tax ministre de la justice bi nit El Malick Ndiaye wax rek ñu daati muru mbalaayum kër laayam député boobu di Farba Ngom ñu koy tuumal rek si xaalis bi toll 125 milliards yoo xamante ne si na rek war nañ sa andi ku leeral wala ak àtte DRCM mu nekk mbir mu xamante ne si na it Sénégal yi jamono jii danañ ko daal di bàyyi xel lool ñaar la nga xamante ne si na moo war a amit foofee sa assemblée nationale war a muri maraayum kër laayum ki nga xamante ne si na moom moo di Farba Ngom. mu doon kookee di Farba Ngom nekk sax maire bu Agnam nekk type député nekkoon tamit si nguur gi nga xamante ne si rek moo di nguuru ko Macky Sall fekk si lool kon nag moom soo moytuwulee rek maraayum kër laayum mi nga xamante ne si na moo ko yiiroon mu nekk rek foofee ab député sa assemblée nationale kon nag soo moytuwulee rek danañ ko daal di muri ñàkk rek wala ak leeral tamit jëm si li nga xamante ne si ne moo di xaalis boobee ñu ko say daal di tudd mu doon 125 milliards yoo xamante ne si ne rek moom Sénégal yi war nañ si am ko leeraange ñu daal si leeral nañ kon nag lu si mën a am rek daal leen toppal ba xam moome le mbir rek fan lay mujjee ñal li nga xamante ne si ne rek moo di tamit sa assemblée nationale naka jekk convoqué gi nga xamante ne si ne rek daan nañ leen convoqué ñu war fa amal ak càmbar wala sax ab liggéey nekk si tey jii mu doon mbir mu am solo xamante ne si ne ak nguur gu bees ki lañu woote mu doon jubal jubbanti ba tax rek saa su ne ñu nekk sa mbir moomee di sa liggéey te liggéey bu am solo lool kon nag askan wi dana leen sa bàyyi xel di leen sa xaar rek ba xam yooyu la mbirit fan lay daati tukki ko ak ko leeraange nga xamante ne si ne askan wi rek bëgg nañ ko am rek ndax li ñuy dégg tamit si ay xaalis yu xamante ne si ne nas kay daat yi amee daat nay xaw a jéggi dayo lool daat na xaw a lëndëm si bopp askan wi kon nag ñi it lan leen fi bàyyee mu doon rek ak leeraange leen bëgg rek ñu daat koy amal